Assalamu alaikum MC Scam forum ma ngi nuyu forum bi yeb di nuyu suma brother suma harit suma raka honorable MC Cham ak ñu nekk ci forum bi yeb di ay nit ñi nga xamne ñu bugal rew mi len ñom haji suwane ak ñep ñi nga xamne ay doomi rew len ñi nga xamne seen rew def len jaral pour ñu taxaw waxtaan ci yar ak teggin nak digene ay kaadu ñu mëna aidante pour rew mi jëm kanam man nak tay luma waxe moy strike bi nga xamne sit down strike yi Gambia Transport Union li ñoo def ci lolu lay waxtane mané mbir la lo xamne mënon na ñaka am su doon transport minister Ibrahima Sylla su doon andana ak dal ak yar ak teggin mu wacce bopam mëna tok ak driver ci ñu waxtaan ñu mëna dajé ñu mëna amé conclusion ané compromise ci ay cadeau yi nga xamne hejna driver yi lu ñoo buga suñ amuté yépp sax dinañ am gëna wala bi nguur gi tam ñu wara ñew tuuti ñu waccha tuuti ñu gis né nguur gi du ñaaka torop driver ci du ñaaka té nit ñi nga xamné ñoy loru fu nekk day duñ loru way lu xew wax be xew moy né nguur gi dañ yaaga togn driver ci ak borom moto yi du driver ci rek dé dafa am ay doomi rew yi nga xamné dañ gëné sen xaaliss jënd ay moto buga ko def business ñoñu nguur gi waru la lor lima waxon diko bantu wat moy essence ya gana ngegi essence ya gana di wagne ko ci wall market bi nguri adama baro baña wagne essence ñoo buñ ko don wara wagne lolu 2 years ago la ngay tok fa rek di jël rek ci nit ñi di jël rek ak ci ay ci nit ñi be legi essence de mat be yok war be jegi dayo nguur gi be tay ñu ne ñom dal fokk ñu roñ xaliss rek ci loxo ba dole parce que ba dole lañu sonal fu nekk ni de ka bi ñep xam nañu defa cher comme comme bi economy ñep xam nañu defa yaaxu ya xet lu ko yaaxa doxal yi adama baro ak ministre bi fa nekkon mamboure ndjay mu gene mamboure nak ñu ñew is xam nga ya nge daw seben kat nga ñew am poup kat lolu mo xew ministry of finance mbir mi gene lecc mbir mi gene yaaxu so amé ministre bo xamné defa am ay nit yu nekk ci business yi essence ñuy foga sen dinaay di wax né ministre bi ñun luñ ko wax lolu la mo def kon naka la diga ak job du mëna amé ci ministry bobu lolu lañu lacté waye driver si den sona li nak industrial action gerew tok baña liggey pour ay dur lolu defañu wak démocratie kuko def nekut ne da nga bañ sa rew waye su waxtan ya ho lolu lañ djégo yoyu lañ djey mëna jël ci démocratie té waru gal la sax ci démocratie pour rew mëna djem kanam so démé ci ay dikay melni ay ñew Norway nga am fa al ay arbaita party nga ñew England nga am labor party ñi nga xamné ñoo ñoo défar sen rew yi sax fasi fason yi la day joge ay liggey kat yi daan sen dole nguur gi buga ñew jël advantage sen kaw ñu mëna joko ci ay kaadu jël ay jéego ñu mëna tok ak nguur ñu waxtaan pour li jëriñ askan bi yépp lolu mëna am té man fogg na né ci waxtaan amé problème bi mën nañ ko safaral way nguuri arama baro especially transport minister Ibrahima Sylla mo nekk di jaay rewange fu nekk ni ci rew mi cause bay lamine diop bu mu nekkon ci transport ministry bi problème yi amuñ won parce que def dan wacce bopam mu meuna waxtan ak transport union bi ñu d'accord ci ay cadeau li mu ngey xaw because of IGP Ablaye Sagnang Hamoud ligeyam ana police industrial action yow police nga xamne ñu ngey ñaan nit ñi pass ak leave ci yoon bi andike yow amon nga ay moto dencha len be tay pour neexal adama baro yow sa moto police yang fi all these years Gambia Transport Company seen moto yang fi bu moto yeb dan daw moto yi mutuñ nit ñi tay la moto yi di mut nit ñi bu driver yi tege sen moto yi baña dawal adama baro ya wara xalaat nak bay nelaw ñi dañ la nax ñi dañ la politique ci politique bi nga xamne bi ko ñom ñepa jubadi buguñ nga gis sen jubadi bi motax ñuy def dis lu tuba bi di oyé political brinkmanship driver yi dañ sona ci réew mi license loi bi lu wax moy driver's license soko amé war nga ko gaadu ñetti at waye at bu neka police or driver si jël xaliss ci ñom jox ko nguur gi lolu tapalé la lolu waru ta am pont bu neka Senegambia nguur gi dépend suñ ci butut pour sampa pont bobu té projet Yaya Jame la sa du projet ki Adama Baro Yaya Jame moko fi ici pont bi grant la xaliss bu ñu may la nguur gi dépend suñ ci xaliss su pont bi ñëwé xana li nit ñi di fay warna gina wañéku dan liñ dan fay ci ferry waye lolou tam nga def ko NC ko driver si def ko NC borom moto yi nga xamne ñoy ñoy business te doomi rew mi lañ war naño mëna def business am profit dundal sen jobot yi rew bi ñu ñepp fi mom yoka en yoyu tam si driver si mané
ferry def day jël ay essence ak yoyu ay diwi engine oil ban essence ak engine oil la nguri adama baro di def ci point senegambia bi bay wara charge charges yu jegi dayo yi pour drivers yi ak borom moto yi li du djub li togn la li satcha la te nguur waruta satcha ay domi rew jël halisi license every year nga roñ jël pont every year nga roñ jël drivers yi suñu defé touti mistakes nga tegg len halis bo xamné tegguloko ci loi mané pour santé ci maraj la m drivers itam dañ sona ay domi rew lañ ñun gënu ñoo nekk domi rew drivers yi adama baro fi nga yokaye salary sa liggéey kat yi 30% because xam nga ni rew ma nga cher drivers yi ak borom moto lan may sen salary pass xana ñom tam duñ len yokal touti waxuma nga yokal len 30% comme ka bañ nga wañi essence drivers yi ay nit lañ ay kelifa lañ ay wajur lañ ñu ngi am ay dom yi dem école ñuy dem l'hôpital té bagage ñoo soxla ci école yi l'hôpital yi madrasa yépp cher drivers yi xana sen dom yi waru ñoo janga waru ñoo dem ci madrasa yi waru ñoo dem l'hôpital mbokay lañ sétat mbir mi ñu anda ak dal nguur yi war nañu mëna tok waxtaan ak transport union bañ d'accord ci cadre bi nga xamné heñ na nguur gi duñ loru torop drivers yi duñ loru torop askan wi tam en biñ en bum jegi dayo win-win situation mën na am ci nguur gi nga xamné yërem nañ sen nit ñi paré nañ pour doxal ci doxal yi dégga mbiri essence nak ñu jaaj mo fa face tet motam nguur gi mënuta wañu jegi essence barkinde mo ngay dañ gis cabinet a whole cabinet ñu tok té abdou diop minister of transport ñu né mom mo yobu dat cabinet pipa abdou diop nak ma ngla joxogn fum nekani sétalat sa bopa bu nangu ñi duggal la ci lo xamné elegak sibir na nek ya ha der ci yow parce que man dem am yakar torop ci yow cabinet paper pour joxe exemption gambia public procurement authority liñ ko fa tege moy mbiri jinda yu nguur gi di jinda ci ay bagage ñu set ko setal ko gérer ko pour tapalé bu mu fa am ngane lolu gambia national petroleum corporation gnpc ñoñu dañ leen wara génner ci lolu ñom war ñoo jaar ci procurement regulation lolu du mandarga bu baax xana nak abdou diop hariti adama baro yi close associates yi nek di def business ak gnpc ak nawek xana ñoñu nga bëgga béral loxo nak fu nekani ñoñu lu leen neex ñu mën ko def parce que lolu su business essence su waré jaar procurement dañ ko wara advertise ku nek nga ñew set nga duggal li la mëna am ci essence pour jaayel ko gnpc si li la ko jaayé ñu set prix bi nga xamné moy gina touti ak bagage essence bi nga xamné baxna du yaha suñ moto yi procurement authority yoy yep lañ wara régler gérer ko légui cabinet mu né lolu buñ ko defati ministre board chairman GNPC nak ma nga joxon nga bay sa hel torop munu leena def dara ci rew mi nga xamné ñun xamuñ ko ci rew mi fu nekkal ni name calling lañu def ku fi bëgga def tapalé bëgga fe yaha rew mi duñ tok sétan ko fu nekkal ni lu sénégalais di wax lé luy doy doyna dekk bi dañ ko doxal si djub dega ak leral transparency and accountability a whole cabinet including badara djouf nga xamne mo fi gena set la meñ ñom ñepp dem sign this cabinet paper ne gnpc waru ñoo dem through procurement li len neex ngeen def lolu leru defal lenim ñu ne duri mo nak so gisse muy dox gudi du leray bu tam jiko la kon cabinet bi cabinet diri mo dafa melni adama baro lolou la ici fum nekani we ci loi yi pour muna daganal satcha ak corruption cabinet adama baro ci lolou lañ taxaw wa gambia transport union amar cisse gatché ngalama ma ngi leena wax congratulations ci success bi ngeen am tay problème transportation lack of equilibrium mo fa am su xewé ci marché rek fokk ñu togaat ñu gérer wat ay mbir goom nak soko bëggé safaral fokk mu metti tudu fokk nga raxas ko mu sel set ci lolu lañu dem driver si nak ak borom moto yi ma ngi leena ñaax ngeen muñ anda ak dal nga sona bena semaine mo gën nga continuer di sona sa dunda bi yépp té problème bi so leen ci délo gannaaw té togu leen gën am ay sarta yi nga xamné hej na du sonal nguur gi wa yentam sen soxla dina faju so leen defuté lolu ngeen bay gérew bi ngeen xamné fum nekkal di ngeen na continuer di sona for the rest of your lives wow so gambia transport union equilibrium mo wara xew ci rew mi adama baro nak jangut wa equilibrium su ko xamé moy lu ñoo waxé golden rule ci marché ci economics ci ay loi sax ci equilibrium amuté rek dara lu leena baax yalla aidan yu ci nak ci alquran suratul rahman
ne yu aqimul wazna bil qist wala tukhsirul mizan lu nek dafa wara am balance djegi dayo baxul ci dara wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan yara waxna ju sidigi suratul baqara pour ñu establish equilibrium ak balance way adam abaron nguram bi hamuñ lolu lu len neex ñu def um nek ni ñu bëgg doxale suñu rew mi na ci jiko ma tay because ñu ne gambian ci dañoo waté ak elek ñu nopi lolu mo doy nak luy doy doyna rew bi dañ ko doxal ci dega ak loi ak djub su lolu amuté rew bi mëna jëm kanam man la seen bokk amadou sabali di len santa di len gërëm assalamu alaykum wa rahmatullah.